Kaana bu agsi bi Kaana LG. What's up? daa mel ni LG kilo lañ am mais tamit daa mel ni fàttewuñ Kaana de. non daa mel ni léegi maa ngi ci de what's up? defal waa Galsen yëpp. waaw gars yi maa leen bëgg surtout waa Gën Zaap ñëpp maa leen di bëgg waaw ndax tey su ma demee ba egg fii yaakaar naa kilo la quoi ndax moo ma jàppale tey moo tax ma egg fii un jour mos nañ toog fii ma sol tubéy bu ndaw mu naan ma mais booy what's up ay café de pain mais tey ay ngeen di tubéy laay sol. vidéo yi Sénégal gars yi dañuy bëgg non kontaan gisoo wallaahi lu leer loolu ñu show loolu mais kontaan moom booy Kaana LG yoo leen di jox rendez-vous le 18 le 18 décembre stade Iba Mar Diop yéen ñëpp yéen a ngi may woo maa ngi gis sama commentaire rek yëpp ñu naan kañ ñëw Dakar Guédiawaye mais dama bëgg yéen ñëpp waa ngeen fekk ma stade Iba Mar Diop décembre 18 décembre ngeen ñëw ñu jëndal kilo what's up Kaana bu agsi bi Kaana LG. what's up? daa mel ni LG kilo lañ am mais tamit daa mel ni fàttewuñ Kaana de. non daa mel ni léegi maa ngi ci de what's up? defal waa Galsen yëpp. waaw gars yi maa leen bëgg surtout waa Gën Zaap ñëpp maa leen di bëgg waaw ndax tey su ma demee ba egg fii yaakaar naa kilo la quoi ndax moo ma jàppale tey moo tax ma egg fii un jour mos nañ toog fii ma sol tubéy bu ndaw mu naan ma mais booy what's up ay café de pain mais tey ay ngeen di tubéy laay sol. vidéo yi Sénégal gars yi dañuy bëgg non kontaan gisoo wallaahi lu leer loolu ñu show loolu mais kontaan moom booy Kaana LG yoo leen di jox rendez-vous le 18 le 18 décembre stade Iba Mar Diop yéen ñëpp yéen a ngi may woo maa ngi gis sama commentaire rek yëpp ñu naan kañ ñëw Dakar Guédiawaye mais dama bëgg yéen ñëpp waa ngeen fekk ma stade Iba Mar Diop décembre 18 décembre ngeen ñëw ñu jëndal kilo what's up? Kaana bu agsi bi Kaana LG. what's up? daa mel ni LG kilo lañ am mais tamit daa mel ni fàttewuñ Kaana de. non daa mel ni léegi maa ngi ci de what's up? defal waa Galsen yëpp. waaw gars yi maa leen bëgg surtout waa Gën Zaap ñëpp maa leen di bëgg waaw ndax tey su ma demee ba egg fii yaakaar naa kilo la quoi ndax moo ma jàppale tey moo tax ma egg fii un jour mos nañ toog fii ma sol tubéy bu ndaw mu naan ma mais booy what's up ay café de pain mais tey ay ngeen di tubéy laay sol. vidéo yi Sénégal gars yi dañuy bëgg non kontaan gisoo wallaahi lu leer loolu ñu show loolu mais kontaan moom booy Kaana LG yoo leen di jox rendez-vous le 18 le 18 décembre stade Iba Mar Diop yéen ñëpp yéen a ngi may woo maa ngi gis sama commentaire rek yëpp ñu naan kañ ñëw Dakar Guédiawaye mais dama bëgg yéen ñëpp waa ngeen fekk ma stade Iba Mar Diop décembre 18 décembre ngeen ñëw ñu jëndal kilo what's up?